Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ demee mbokkam yooyu ñu koy sànni xeer ba ñu suñ borom nammee mbugal ñooñu dana leen jéggale dañoo xamul waaye man de sama jëmm ju xeebu ji maa ngi jéggulul mboolem seytaan yi ñàkk la xam rekk la Mbàkke rekk la waaye dimbal nañu ba sol ñu ci sa biir ba ñu xam la suñ la xamee rek lu ñu am lépp dina la dinañ la liggéeyal dinañ la toroxlu sa kanam man de maa ngi toroxlu Mbàkke dimbal ñu rek maa ngi koy jégalu sama mbokk lépp ndax yow sa mbégte rek lañ war di bëgg fuñ toll dañ laa war di liggéey fuñ toll sa xol suñu xol dañ cee war sax démb rek maa ngi koy waxtaanee ak am mbokk taale bi man ne ko man sama dund boo ko doon résumé maawul xayaat la kese suba yi guddi yi bëccëg yi ngoon yi te waxoon naa la ne su ma faatoo nekk ci biir bàmmeel sax xam naa ne suñu borom dafa nga la taw seefu ma lay liggéey ci biir bàmmeel ba keroog ñuy daje ca jannatul firdawsi xam nga won ñu xakkanam suñu borom loolu rek lañ ñu bëggal Mbàkke loolu lañ bëggal mbokk taalibe yi nag ñu jéggal suñu rëcc rëcc yàlla na suñu borom bokk jéggal ñëpp alhamdulilah ubbi na suñuy xol alhamdulilah gën cee tàbbal ak leeram tàbbi na ci waaye na gën a yaatu waaye kiiraay lay dox suñu digganteeg loolee yàlla na ko yàlla ñori lay teree leer di tàbbi ci noonu it ñun ñëpp nañ koy daw lay tax leer tàbbi ci noonu it nañ koy sabab mooy tudd yàlla ak di ko fàttali ko jërëjëf te sax ci alhamdulilah